السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi ànd ak seen chaîne bi Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp di nuyu ak ziyaara Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké moom mi toog toogaayu borom Darou Mousty di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu borom Darou Mousty gépp muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génn ko di ziyaare bokk yi ànd ak ñun ci waajtaayu màggalu Darou Mousty gi ci seen waxtaan yi di xamle njabootu borom Darou Mousty jot na te ñu tàmbalee woon ko ca Serigne Modou Awa Balla xam ngeen ni démb ñoo ngi woon ci ñetteelu xalifa borom Darou Mousty doon Serigne Cheikh Khady Mbacké gannaaw bu nu delloo di leen jaale Serigne Modou Makhtar moom Serigne Cheikh Awa Balla mi wàcc ab liggéey nuy ñaan yal na ko maamam ya teeru di ziyaare kilifa yi ànd ak ñun ci jataay bi waaye dañ ciy beral ab nuyoo akub ziyaara Serigne Makhtar Mbacké mi toog jataayu jëmm ju sell ji ñuy bëgg a waxtaane tey jéem leen a xamale ak moom muy Serigne Mahmadan Koso kon noo ngi ziyaara njabootu sëñ Mahmadan gépp di jébbal nuyoo beeg ziyaara bi Serigne Makhtar Mbacké di ziyaare Serigne Abdou Aziz Touré ca Fass sëñ Mountakha Bachir moom Serigne Mourtada nekk ca États-Unis ak Ahmadou Bamba Mbeng ak kuréelu taxawu Xam Sam Réew TV ak mbokk yi nuy seetaan yépp mbokk yi kon tey dañu ñëw ngir xamale leen ak Serigne Mahmadan Koso moom borom Darou Mousty moom wax nañu ni moom la Serigne Touba mujj joxe aw turam ca Ceyeen Jolof soxna Marème Ball Sill mooy waajuram wu jigéen borom Darou Mousty di waajuram wu góor mu bokk ak waajur Serigne Modou Habib Cheikh Abdoul Khoudous ak soxna su Thierno doonoon jëmm joo xamante ni bii boroom xam-xam la woon ndax ba jàng waree ci moom la mu waroon a jàng lépp jàng na ko maa ngi jële ci sëñ Cheikh Assou Faye muy wax ni foofe mu doon jànge ci ay nijaayam ba mu noppee dañ ko fa bëggoon a sañcal ngir mu féete fa waaye ba mu ci diisoo ak waajuram borom Darou Mousty daf ko nit na ñibb si Darou Mousty kon nekk na ci wetu waajuram borom Darou Mousty doyloo ko lool pakk bi nga xamante ni bii mooy Darou Koso te borom Darou Mousty sañcoon ko ci atum 1900 ak ñaar fukk ak ñett 1923 di pàkk bu borom Darou Mousty bëggoon lool di pàkk bu barkeel wax nañu ni Cheikh Abdoul Khader Mbacké moom Serigne Touba yàlla na sunu borom yokki leeram da daan wax ni Darou Koso jaww ji ci boppam moo baax
kon pàkk boobu di Darou Koso bi ko borom Darou Mousty sañcee nekkal fa boppam fa la feeñee kii toog jataayu borom Darou Mousty di Serigne Bassirou Anta Niang borom Darou yàgg na fa bàyyi ko fa ñëw Darou Mousty yabaloon na fa doomam Serigne Abdou Jamil gannaaw bi moom borom Darou Mousty delluwaatal na fa boppam ba mu jóge waatee Koso nag ba ñëw Darou Mousty ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak ñeent fukk wala ak ñeent fukk ak ñaar la fa yabal jàmbaar ji ñuy waxtaane di Serigne Mahmadan Koso booba barab ba sëñ Mbaye Thiam ñu ngi lay delloo ñaan gi yàlla nañ ko bokk Koso naqari woon lool amul ndox ndax yaari tàkkusaan yi nga xamante ni borom Darou Mousty moom la mas a tiim ci ak dundam benn wi Darou Koso googee la rootkat ya dañoo dem rooti ji Touba guddee ñëw ba tàkkusaan jotee borom Darou Mousty dafa tiim ba mu amee ndox la baamu fay julli ga borom Darou Mousty nag moom ko fay yebal daf ko yeb ñu ko dama bëgg pàkk boobee day pàkk bu ma sopp mu bëgg nga dem toogal ma fa boo demee nag na nga sax ci jaamu yàlla ak liggéey ni ko àllaaxira di wéy sama waajur xewu fa di wéy sama waajur du fa jariñ dara la fay jariñe mooy jaamu yàlla ni ko liggéey itam bu fekkoon na ngaa toog liggéeyoo nit ñëpp di la jox dañuy mujj naan waa moom lañ ko doon jox fu mu jaar nit ki su bëggee di tedd te soxlaam kenn du ko yëg dafa war di liggéey kon boo demee na nga boole liggéey ak jaamu yàlla bi sëñ Mahamadan demee yàggu fa menn wala ñaari at la fa def borom Darou Mousty ñibbi àjjana ba loola xewee am na ko ni woon sëñ Mahamadan yow kat da nga war a dellu Darou ndax fii la borom Darou yebaloon mu naqari lool amul ndox metti lool ndagam borom Darou dem na da nga war a dellu Darou Mousty ku mu miinanteel la woon sëñ Mahamadan ni ko yow day diw bett nga ma ndax ndigal lii de ba ma koy jot ci borom Darou Mousty yow fekke nga ko te it dootuma jot ndigalam kon lii mu ma digal bu fi bàyyi ko nga ni ma naa xëtt ndigal li yow day bett nga ma dal di fedd li ak laxasaayam dal di toog Darou Koso xam ngeen ni loolu ñuy wax naa Thierno jàngal ñu fi raw université bu mag bi di Darul Manaan nga xam ni ci la génne sëñ Modou Moustapha sëriñ Fallilou Mbacké sëriñ Massamba Mbacké sëñ Mor Roqee Bousso Lampum Njaamur sëriñ Momar Sey sëriñ Amar Fall Mbacké sëriñ Modou Makhtar Diop ñooñu ñëpp foofu la leen borom Darou Mousty jàngale doomam ji nag di sëriñ Mahamadan moo ko wuutu ca taal jàngu ba ndax ñaareelu kuréel gi génn ci yoonu murit muy deuxième génération bi wala deuxième promotion bi ñi ngi génn ci université bu mag bi di université Darou Koso ndax sëñ Mahamadan borom Darou Mousty nawoon na ab xam-xamam
ba tax Mor Jenn ñi ngi lay delloo ziyaara mu yabaloon ko fa ngir mu toog di liggéey ak a jaamu yàlla ak a xamle maanaam jàngale ñenn ngi nii ñoo xamante ni bii ci sëñ Mahmadan Koso la ñu jàngee foofee ca Koso mënumaa lim ñëpp waaye ñii may lim rek boo leen déggee di nga xam ni waa Mbakke ak Mbusoobe ak ñenn ci magi Serigne Touba yi bëggoon nañu seenu njaboot di sàkkoo xam-xam ci Serigne Mahmadan Koso doon na doy sëkk ñu ni ñetteelu xalifa borom Daaru Mooti di sëñ Cheikh Khady fu mu jànge ñu ni Serigne Mahmadan magam moo ko jàngal ca Daaru Koso ñu ni ñeenteelu xalifa borom Daaru Mooti di Serigne Abbas Mbakke fu mu jànge ñu ni Daaru Koso ci Serigne Mahmadan ñu ni Serigne Basiru Anta Ñang mi juróomeelu xalifa borom Daarul Mooti fu mu jànge ñu ni Daaru Koso ci Serigne Mahmadan ñu ni Serigne Amsatu Mbakke moom borom Daarul Mooti fu mu jànge ñu ni ci Serigne Mahmadan Koso ñu ni Serigne Khalid mi caatum borom Daaru Mooti fu mu jànge ñu ni ci Serigne Mahmadan Koso Serigne Moustapha May di taawub Serigne Mouhamadou Habib fu mu jànge ñu ni Koso ci Serigne Mahmadan Serigne Moustapha Absatou Jaxate di xalifa Serigne Moraw Balla fu mu jànge ñu ni Koso ca Serigne Mahmadan Serigne Cheikh Assou Faye mi toog toogaayu Serigne Modou Habib fu mu jànge ñu ni ci Serigne Mahmadan Koso Serigne Basiru Astulo moom Cheikh Mahamad Hawa Balla foofee fa la jànge ci sëñ Mahmadan El Hadji Maam Thierno xalifa Serigne Cheikh Awa Balla ak rakkam ji làqu di Serigne Modou Makhtar foofee la ñu jànge ci Serigne Mahmadan Koso Serigne Moustapha Baara moom Cheikh Mahamadul Amin mi nekkoon Tawfeex foofee la jànge mu ca Serigne Mahmadan Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad di xalifa Serigne Abdoul Ahad mook rakkam Serigne Moustapha ak Serigne Abdou Samad foofee la ñu jàngee Koso ca Serigne Mahmadan Cheikh Mahamadul Fadal muy Serigne Fallu moom Serigne Basiru ak Serigne Isaaxa Mbakke moom Serigne Basiru ambassadeur ñoom it ca Serigne Mahmadan Koso fa la ñu jàngee sama nijaay Serigne Mamoun Bousso moom Serigne Mbacke Kanni ak ay rakam foofee la ñu jàngee ci Serigne Mahmadan Koso Serigne Abdourahim Diop mi toog toogaayu Serigne Massamba Diop Sam foofee la jàngee Koso ci Serigne Mahmadan Serigne Cheikhouna Lo moom Serigne Makhtar Binteloo ak soxna Bousso Mbakke moom borom Daarul Moxti foofee la jàngee ci nijaayam Serigne Mahmadan Mbakke su ma toppee ña fa jànge kon waxtu yëpp ci lay yem Serigne Koso Astulo ña fa jànge ñëpp ba ci Serigne Khadim docteur mi jàng na fa ña fa jàng ñëpp munuma leen a Serigne Khadim docteur moom Serigne Moraw Balla munuma leen a lim waaye sëñ Cheikhouna Lo jële naa ci moom ngir wone mën a jàngale sëñ Mahmadan akub xam-xamam gànnaar gi nga xamante ni bii fa la xam-xam yem waa Sénégal xemmem ko lool ku fi jàng ba noppi la ngay bëgg mooy nga dem gànnaar jàngi sëñ Cheikhouna Lo nee na ma bi mu jàngee li mu war a jàng ci nijaayam sëriñ Mahmadan xamal ko ni ko dafa bëggoon a dem gànnaar jàngi
nee na fekk na am na xaritam yu mu waxtaanal ba ñu tegtal koy jàngalekat yu fa nekk bi mu ko waxee sëñ Mahamadan nee na sëñ Mahamadan daf ko ni mbaa boo demee ca baadiye ba ngay dem maanaam bul yem ca dëkk ba capital ba ca àll ba ngay dem mu ni ko waaw am na kuñ ko fa booleel sëñ Cheikhouna Lo nee na ma ci weeru màggalug daaru di weeru yi nu nekk sëñ Fallou Ndiaye ñi ngi lay delloo ziara di rajab di Shahban nee na jamono yooyu ñaar fukki fan ak ñeent la ñu daa màggalug daarul kon lu jiitu 1955 la nee na bis boobu la fi jógee dem gànnaar waaye nee na ba mu demee ba ci sëriñ ba ñu ko boolee loon ba ñu gisante sëñ ba di ko nattu fànni xam-xam yi ñuy jàng yépp bu ci nekk mu nattu ko ni ko fànn sàngam loo ci jàng mu wax ko mu ni ko fànn sàngam di ko limal ba mu noppee def ko ni mooy yow kon loo fi wut man de awma lu ma la jàngal ndax lii nga ma limal moom lañ fi war a jàng ndagam jàng nga lépp kon fii amoo dara loo fi war a jànge sëriñ Cheikhouna Lo nee na ma maxaarijul xuruf di laa jànge gànnaar ndax li ma sëñ Mahamadan jàngal ba ma demee gànnaar dañ ma ni li ñuy jàng fii la yem nee na ma kon maxaarijul xuruf laa fa jàng prononciation arabe bu baax kon lii rek doy na ci ñi mu xamal doonoon murid saadix doon taalibe boo xamante ni bii xam-xam ba yàqul dara ci ak taalibe doonoon kóllëre Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ba tax mu duppee ko Serigne Mahamadan di rakki Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Mahamadan Koso la ko tudde Serigne Mahamadan Koso dafa war looloon ak sëñ Abdoul Ahad saa bu ñu gisantee rek mu jox ko addiyee 2 téeméer te boobu 2 téeméer jafe na léeg-léega sëñ Abdoul Ahad dana ñëw Darou Koso 2 yoon wala 3 yoon ci bis bi waaye yoon wu mu ñëwee rek loolee mu diggante woon ak moom addiyee joojee mu doon 10 yoon da ñëw ci bis bi tam dana ko jox soxna Maymunatul Kubra dafa daan dem di waajuru sëñ Moustapha May daa fa yàgg lool am fu mu ko tegoon njabootu Serigne Touba gi yëpp foofee la ñu ko tegoon taalibeem googu sëñ Cheikh Assou Faye nettali na ma ni ma ànd naa ak moom nu dem ci sëñ Abdourahman moom mborom Daarul Mooti ca Daarul Manaan nee na bi nu ñëwee danoo fekk sëñ Abdourahman fatu maanaam nekk ci biir romb jaan gi ñu ko lalaloon rek moo nekk ci barab bi ak njaganaay la ñu fa teg nee na bi nu ñëwee maag sëñ Mahamadan toog ci suuf soonu nee na ba daal di jël njaganaay li nekk ci kaw romb jaanu sëñ Abdourahman bi jox ko ni ko sëñ bi kon ndagam da ngay soonu da nga ciy teg sa conco nee na mu ni ma Cheikh jëfandikoo njeganaay li moog tëdd ci kaw romb jaan gi laltu gi ñooyam nee na kaalaam la daal di dindi daal di koy def ab téeñ teg ca concoom ngir màggal kilifaam googee di magam di Cheikh Abdourahman Mbacké kon jëmma ngi woon noonu joo xamante ni bii li mu yoroon ci ab xam-xam doy na waar te ñii fa doon jàng ñëpp tey jamono yañ fay nekk ndox amut jamono jooju sëñ Cheikhouna Lo nee na ma lenn njël moo amoon Koso muy benn añ ak benn reer sëñ Mahamadan moo ko daan joxe nga xamante ni nee na saa bu ñu masaa teg ndab li sëñ Moustapha Diané ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaara booba mbooloom dong yi takku nañ takku koog nee na bu ñu tegee ndab li bu ñu sukkee ni ñu jëfandikoo nee na sëñ Mahamadan bu dugalee loxoom
bu gisee ni ñu jëfandikoo bu muuñee ree dar loxoom ci karam gi nee na bu dellusee day fekk ndab li kiimaane maanaam mat ndax booba jamono metti na lool waaye kooke ko doon wax ni ko demal Daaru Muxti dafa daal di sax Daaru Koso rek di jaamu yàlla ak liggéey ak déglu ndigali magam sëñ Cheikh Fay nee na ma am na at ma bët dafa sebbi sëñ ma daaw balla yebal ay jëwriñam sëñ alsando ñoom ñu dem Louga jëndi ay fas yu ñu jiyee te ñëwaguñu bët sebbi seen gannaaw nee na sëñ Mahmadan wax jëwriñ yi ni leen nañu dem jiyali sëñ ma daaw balla ndax da leen a yebal rek toog déedéet nee na Ibou Mbuub yàlla na nu bokk ñaan yi amin sëñ Mahmadan ba mu xëyee dem ci lewu sëñ ma daaw balla ñaari fas la fa fekk ñu jóge Koso mu woolu jëwriñ ya ni leen lu ma leen waxoon ana fas yi ñu ni ko kat danoo bëggoon a am njimu mag moo tax yaari fas rek lañ fa indi ya ca des ña nga ca sa tool di ji nee na mu ni leen dem leen bu fa aw fas des sëñ ma daaw balla mooy borom Daaru Muxti toolam bi mooy tool bu mag bi indi leen fas yëpp jiyal ko ba mu wóoral ngeen doog a dellu ji kookoy Cheikh Mahmadan fii la tegoon ay magam ak ay kilifaam mag ñi wax nañu ni ndeysaan bi sëñ ma daaw balla tàmbalee jumaa ji daf ni de moom li ko metti rek mooy tawati sëriñ Mahmadan ndokon mooy doon jëwriñ ji taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ñi ko xamoon ñëpp li ñuy wax naan diw pusa la sëñ Cheikhouna Lo dafa dundoon sëriñ Mahmadan yàlla na sunu borom yokk seeni leer nijaayam daa ko tofloo daan ànd ak moom mu ni ma muy Daaru Muxti muy Tuubaa am na fa ay xew-xew yu fa doon xew yooyu bu dul woon sëñ Mahmadan dana kiimaane lool waaye xew-xew bu jóg mooy doon pusa di ñaw ba jàmm jëkk ca mujj ca kon ku daan booleeg mbokk la woon ku daan dox ak mbokk la woon itam ku amoon ak taalibe la woon itam pàkkam boobu di Daaru Koso nag mu nekkoon fa di jaamu yàlla di jàngale ak liggéey daal tarbiya sëñ Cheikhoula noonu nee na ma bu ñu farmankoo waa daana xëy duy satal ak ndox jox ma ko ma ànd ak moom nee na bu ñu demee ci àll ba ca tool yo fa la nuy nekk ci naaj wi ba tisbaar di jot ñu doog a dellu si ci kër gi te nee na kubéerug satala gi lay gis moom lay duy ci satala gi moom lay jëfandikoo ci am ndox waaye nag ndigal loole nga xamante ni moom la jëfandikoo te mooy la ko borom Daaru Muxti digaloon tey gis nañu ko Koso metti woon na lool waaye mu toog fa di xaar yàlla ba tey gis ngeen dëkk ba na mu mel incha allah maanaam Daaru Koso bi nga xamante ni Serigne Mahmadan ñibbi na àjjana atu 1976 meew mu woyul ma tuuru di Serigne Mamor moomam moo ko wutu woon te boobu at ya day bariwut waaye nag waajuram yaroon na ko jàngal ko mu wuutu waajuram ba dëkk ba
ndox maa nga fa courant baa nga fa néegub yàlla bi itam moo ko woote ba liggéey ba sori lool mu doog a fekki waajuram Serigne Mahmadan Serigne Makhtar Mbacké toog ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko kon jàmbaar jooju di Serigne Mahmadan Koso yal nañu ko sunu borom fayal li mu xamal ci mbooloo kenn xamul nu mu toll xam-xam ba yàqul dara ci taalibe ga yi ma leen fi juju rek damay njëkkante ak waxtu wi waaye mënoon naa ci indi yu bare yoo xamante ni bii moom Cheikh Mahmadan jëf na ko ci ak taalibe kon la ko waajuram waxoon soo demee na nga sax ci jaamu yàlla ak liggéey bind boobee day dégg na ko jëfe na ko fa la nekk kon jaamu yàlla ak liggéey ba ni mu wàccee ab liggéey pàkk ba nag fi ñu toll lu am ci pàkki Sénégal yi rek am na fa forage yaa nga fa courant baa nga fa téléphone yaa nga fa néegub yàlla baa nga fa kon Serigne Makhtar Mbacké mi ko wuutu dañuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu Serigne Mahmadan Mbacké gépp ba lu ñu bëgg a liggéeyal seen waajur ak seen maam ja ñu liggéey ko ci pàkk boobu di Darou Koso di ziare Serigne Mame Thierno mi toog toogaayu Serigne Mame Mor Koso moom it waajuram moo doon jàmbaar lool nuy ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba lu sëñ Mame Mor naaloon rek mu eggale ko ci sagoom di ziare Serigne Abdoul Ahad moom Cheikh Mahmadan di ñaan moom it sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké it wéral ko mbokk yi kon lii laa indi woon tey rek ci jéem a xamle dama doon jéem rek Serigne Mahmadan Mbacké moom borom Darou Mouhty kon suba incha allah dina ñëw ci ñeenteelu xalifa borom Darou Mouhty di Serigne Abbas Mbacké mi fi bàyyi ko ci weeru décembre wenn romb moom la ñu bëgg a xamal nit ñi ci xamle njabootu Thierno jot na kon incha allah suba Serigne Abbas Mbacké la ñuy waxtaane bu soobee yàlla kon noo ngi leen di sant di leen gërëm di ziare sama jarbaar Serigne Mourtada Ndiaye nekk ca Canada di ko yóbbante ab ziara ci bokki taalibe yépp